أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ممني نيغي سي ñetteelu jotaay ci dars yi nga xamanteni ñu ko jagleel ci pas-pasab jullit wala pas-pasab ahlu sunna wal jamaa, muy yi nga xamanteni jullit bi war na kaa fas ci xolam gëm ko, waaye man kaa saxal ci ay preuve, ci ay tegtal. ñu nekkoon ba tey ci laytaay yi tolloon ci lan mooy ndax mukallaf bi xam yàlla wala xam yàlla lan mooy atteem ci mukallaf bi ci waa ahlu sunna wa jamaa aw ci waa mazhab al ashariya. ñu leeraloon lan mooy mukallaf balaa ñooy dugg ci atte bi, waaye taxawoon ci di leeral sunna ak ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa. ndax sunna léeg-léeg ñu dégg ko suñ société bi, léeg-léeg ñenn ñi aakimoo ko dàq ci ñenn ñi, mu laaj ñu xam lan mooy sunna, ndax ku nekk xam yow sa position ci sunna lan la, ndax yaa ngi ci wala nekkoo ci. sunna léeg-léeg ñu wax ko mu feggoog alquran, comme ni ñuy waxee lii de tegtali alquran la, lii tegtali sunna la. foofu sunna dafay am maanaa. waaye léeg-léeg ñu wax sunna rek mu feggoog bidaa, foofu tamit sunna dafay am maanaa. léeg-léeg ñu wax sunna tamit joyal ko rek. bu si nekk sunna am na maanaa bom ca am. buñ ne sunna mu feggoog alquran luñ ci jublu mooy lépp loo xam ne yonent bi farataal na ko wala mu xaraamal ko wala mu sopp ko te nekkul ci alquran al karim. ñu baam lépp loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal wala mu xaraamal ko wala mu sopp ko te loolu yépp ñëwut ci alquran, loolu la ñuy tuddee sunna. boobu dafay feggoog alquran. sunna boobu la ñuy wax moom dafay ñëw mottali alquran, ñoom ñaar ñépp daal di nekk li nga xamante ni mooy islam. kenn mënul jël islam ne damay jël alquran kese, alquran kese laay jaamoo yàlla, waaye duma jël li nga xamante ni mooy sunna. loolu ku ko def te l'islam baaxul. ndax bari na loo xamante ni farata la ci ñun, alquran farataalu ko ci ñun, waaye sunna moo ko farataal ci ñun. kon yooyu dafa mat ñu xam ko. kon loolu maanaa la ci sunna. léeg-léeg sunna danañ ko wax mu feggoog bidaa. boobaa lan lañ jublu ci sunna boobu mooy yoon wa nga xamante ni
yoonu diine ja nga xamante ni ca la yonent bi nekkoon xulafaa u raasidiin yi nekk ca saxaaba yi dëppoo ca taabiin yi ñëw topp leen ca te jàngale ko loolu mooy sunna bi maanaa njub la goo xamante ni yoonu diine la boo xamante ni yonent bi ci la nekkoon di jaamu yàlla ci la nekkoon di taxawee diinaam ci njàngale ci pas-pas ci jëfe naka noonu tamit yoon woowu mooy yooni xulafaa u raashidiin yoon yi nga xam ne ci lañ nekkoon ñoom dundu seen diine di yoonal di taxawal société musulman bi yoon yooyu ñu nekkoon ñoom boo ca boole yoon wu yonent bi nekkoon te benn la ak la saxaaba yi daje doon ko dundee nga xam ne kenn wutewu ci ñoom taabiin yi ñëw topp leen te loolu di ko jàngal kon loolu mooy sunna boo xam ne dafay sëggoo bidaa kon bidaa mooy lan mooy loo xamante ne nii danga kaa jël ci yoonu diine te bokkut ak la yonent bi nekkoon maanaam amul cëslaay suñ la waxoon di fan nga ko teg sooy ñettali doo sëf ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay safaanoog lu doon yonent bi dindi dafay safaanoog lu doon xulafaa raasidiin dindi dafay safaanoog la saxaaba yi dëppoo doon ko dund waaye dafay safaanoog la taabiin yi jàngale doon ci topp saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy bidaa mooy loo xam ne amul cëslaay ci diine bokkut ak yoon wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee diine ak saxaaba ya ak taabiin kon yoon la woo xamante ni dundin la ci diine waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon dundee saxaaba yi topp ko ca loola taabiin yi topp leen ca daal di koy jàngale nga xam ne dañ koy nettali mu sës ci yonent bi waaye di ko jàngale muy xam-xam kon sunna tamit léeg-léeg ci sharia danañ ko wax boroom xam-xam bu ci nekk rek ak nam koy jàngalee boo demee ci boroom xam-xami xadiis yi bu ñu waxee sunna bokkut ak boo demee ci boroom xam-xami fiqh yi bu ñu waxee sunna bokkut ak boo demee ci boroom xam-xamu aqida yi bu ñu waxee sunna masalan buñ ne la lii sunna la fuqaha yi buñ ne la lii sunna la est-ce que luñ ci jublu mooy dundinu yonent bi yépp déedéet luñ ci jublu mooy li nga xamante ne nii sax na ci yonent bi ci ay wax ak ay jëf ak ay saxal waaye nag nekkul farata nekkul waajib fuqaha yi buñ ne sunna la mooy lii sax na ne yonent bi moo ko wax wala moo ko def wala moo ko saxal waaye nag du farata kon lépp lu sax ci yonent bi te nekkul farata rek fuqaha yi loolu la ñuy tuddee sunna léegi-léegi ñu tuddee ko almandub mooy luy sopp comme julli ñaar rakka gannaaw tisbaar sax na ci yonent bi waaye nag farataalu ko kon loolu fuqaha yi sunna lañ koy tuddee ak lépp loo xamante ne nag du nga yonent bi def na ko waaye nag du farata rek sunna fuqaha yi ñoom loolu la ñuy jàppee sunna kon ñoom lu yonent bi def lépp du sunna du sunna gis nga du mu wute lu yonent bi def ñëpp du sunna déedéet dafa am loo xamante ni bokkul ci sunna ci ñoom mooy lan la war loo xam ne dafa war ku ko defut am bàkkaar loolu du dugg ci sunna donte yonent baa ko def dafa farata la waaye loolu nag day dugg ci sunna amma xadis ulama xadis moo ñu jàngale wax yonent bi bu ñu waxee sunna ñoom lan lañ jublu ci sunna luñ jublu ci sunna mooy lépp loo xamante ne nii nettali nañ ko ci yonent bi ci wax wala ci jëf wala lum saxal wala ñu nettali ko ci melokaane bindam li wala ci melokaane jikkoom yi
moo xam laata ñu koy yónni la wala gannaaw bañ ko yónnee loolu lépp mooy sunna si bi maanaa ulama hadis moom ñoom bàyyi wuñ dara si yonent bi ñoom lépp lu aju si yonent bi rek dañ koy tuddee sunna lañ nettali ci moom na muy lekkee nam doon naanee ba muy nam daan nekkee si biir soxnaam yi avant ñu koy yónni nan la meloon nam meloon après yooyu yëpp dañuy jël rek ñu sunna bi maanaam buñ lañuy melal dañuy mel ni ñoom ñooy historiens yi ñoom dañuy bañ dara raw ñu si yonent bi lépp la ñuy bind lenn rek moo la intéressé ndax lii wér na wala wéru bu wéree rek ñu def ko muy lu wér kon ñoom lépp lu aju si yonent bi rek te wér rek dañ koy dugal si sunna kon faw ñu différence yooyu kanta nag ñun pas-pas nag ñoom bu ñu waxee sunna ñun ci jublu mooy yoon wa yonent bi nekkoon ak saxaabaa ni xulafaa raasidiin yi saxaaba yi dëppoo ci taabiin yi topp lañ mooy li ma la waxoon léegi ñoom loolu mooy sunna si ñoom kon nga gis ne sunna lu ëpp luñ koy wax ñun ñu ngi ci namm yooni yi nga xamante ni mooy yooni ulama ul aqida moo tax gis ñi ne ñun ñooy waa sunna ñu ne ñun duñ sunna bi maanaam ñii luñ nekk yonent bi sori woon na ko bidaa la loolu mooy li nga xamante mooy sunna léegi ñan ñooy ahlu sunna wa jamaa ahlu sunna nekkul baat boo xamante ni saxaaba yi xamoon nañ ko génération bu njëkk bi xamuñu woon baatu ahlu sunna donte bu ñu waxaan sunna ñoom liñ ci jublu mooy ñi nga xam-xam bi nga xamante ni xam-xamu sharia loolu lañ jublu ñoom loolu lañ daal wax sunna ba nga xamante ni nag fitna ba am na ci diggante jullit ñi am ñu ñu tuddee xawaarij moo ñu àndoon ak Ali ba caag ñu génn ànd ak moom daal di am ay ubbe yu ubbe ci diine tax ñi rey nit ñi di yéefeeloo nit ñi loolu yëpp yóbbee leen bañ rey Seydina Ousmane bañ reyee Seydina Ousmane foofu la borom xam-xam yi salaf yi foofu lañ commencé di utiliser ahlu sunna ngir ràññale ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci yoonu yonent bi jël xam-xam bi di ko joxante ba mu tës ci yonent bi ràññee leen ci ñi nga xamante ne nii moom seen xam-xam bi dafa am ay ayib dafa am bànneexu bakkan buñ ne ahlu sunna rek nga xam ne moo tax Muhammad ibn Sirin nee na daawul xadis bu njëkk buñ ko daan jël da ngay ñëw rek yonent bi nee na rek ñu jël ko waaye ba jëkk ñu lay Ousmane booy waxati dañ naan la wax ñu te xadis bi foo ko jëlee ba mu sës si yonent ñooñ nga xamante ni seen xam-xam dañ koy jël muy lu wóor ñu koy sës si yonent bi ba mu àgg si yonent bi ñooñu lañ doon tuddee ahlu sunna bi maanaam ñoom ñoo tënku woon ci li nga xamante ni mooy dund ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi seen dundin seen njub mañ nekkoon ñoo sa tënku di ko toxalante di ko toxal ba bam àgg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax dañ loolu baat boobu dañ ko doon wax ngir ràññale leen ak ñañ bidaa ñañ bànneexu bakkan kon buñ ne ahlu sunna ñu si jublu kon mooy ñëpp képp koo xamante ne ni yaa ngi tënku si yoone yonent ba sallallahu alayhi wa sallam njubam ma njubak xulafaa raasidiin ya waaye la saxaaba yi daje woon doon ko jëfe seen diine taabiin yi topp leen ci toxal ko ku ca nekk rek ahlu sunna wal jamaa bokk nga ci ahlu sunna wal jamaa waaye képp koo xamante ni diine nag bànneexu bakkan nga cay demee amoo ci tegtal bu jëm ba ci yonent bi nga xamante ni du méngoog dund yonent bi du méngoog la daan saxaaba yi dund ñooñu ñooy ahlu bidaa kon ahlu sunna fii buñ ko waxee saa bu ñu waxee ahlu sunna wal jamaa lam feggoog mooy ñi nga xamante ni ahlu bidaa la kon buñ ku jël ahlu sunna ne ñun ñoo ko doon génn ci keneen mooy kooku def nga ko ahlu bidaa léegi ahlu sunna ñan lay Taqiyuddin imam Taqiyuddin
Subki waxoon nañu ñan lañ mooy ñeenti groupe muy ahlul asar mooy ahlul hadith mooy ñi nga xamante ni seen pas-pas yoon wuñ jël ngir saxalee ko seen pas-pas mooy alquran ak sunna ak ijma umma ak la xeet yu booloo ñoom loolu yoon woowu lañ saxalee seen pas-pas bi maanaam ahlu sunna ñoom ñëpp ñoo bokk benn pas-pas lañ am ci yàlla benn pas-pas lañ am ci yonent bi benn pas-pas lañ am ci lu ñu war a gëm yëpp ay détails rek moo leen teqale ay masail fiqhiya moo leen teqale waaye nag ku ci nekk yoon wooy tegtaloo sa pas-pas dafa wute ahlul hadith ñoom alquran sunna ijma lañ doyloo am nañu tuddee ahlul nazar mooy al ashaira ak al maturidiya ñoom li ñuy tegtaloo seen pas-pas mooy alquran ak sunna ak ijma waaye dañ caa dolli xel bi maanaa ñoom dañoo xam ne léegi umma bi xeet wi am na ay saay-saay yu ci rax ay ñoñ bànneexu bakkan yu ci rax di indi ay xel ci pas-pas bi yoo xamante dafa indi lënt te lënt yooyu mënuñ saa dindee alquran ak sunna moo tax ñoom ñu roy ko philosophie roy leen ci yoon yi ñuy tegtaloo ko ngir taxas ci pas-pas moo tax ñu tuddee leen ahlu ra'y muy asaira wal maturidi am beneen couleur muy ahlul wujdaan wal kashf mooy suufiyanke yi ñoom seen tegtal li ñu àggee seen pas-pas mooy mazhabu asaira yi ñuy asaira yi tegtaloo seen pas-pas waaye nag ñoom dafa am buñ jaamoo yàlla ba seen xol yi leer day am yàlla lu muy toqal seen xol muy ay xam-xam yoo xamante ne nii ñoom tamit dañ ciy baasew di taxal seen pas-pas moo tax ci dee waaye ñoom ci asaa'ira yi lañ bokk kon moo gis ahlu sunna wa jamaa boo ne ñeent la baax na soo ne ñett la baax na soo ne ahlul hadis la baax na ak asaa'ira ak maturidiya baax na soo si yokkee ñooñ suufiyanke tamit baax na ndax ñooñ suufiyanke yi ñoom ci biir asaa'ira lañ bokk léegi ndax asaa'ira seen manhaj bi seen yoon wi dafa wuteeg yoon ahlul hadis ak lan la waa ahlul hadis wax ci pas-pasu asaa'ira buñ demee ci abul ishaq as-sirazi dafa bind ne al ash'ariyya a'yaanu ahlu sunna wa nudaaru shari'ati intasabu li raddi ala al mubtadi'a min al qadariyati wa rafidati wa ghayrihim mimman ta'ana fihim wa qad ta'ana ala ahli sunnah وإذا رفع أمر من يفعل ذلك إلى الناظر في أمر المسلمين وجب عليه تأديبه نانا أهل السنة ولا الأشاعرة إمام أبو إسحاق الشيرازي موم في أهل الحديث waaye pour wan na la ñi nga xamante ni tey dañuy jël ahlu asaa'ira génne leen ne bokkuñ ci ahlu sunna wa jamaa ñu xool naka la waa ahlul hadis borom xam-xam ñi nga xam ne njëkkee naka lañ doon gisee abul hasan al maturidi ak yoonu jël ngir saxal pas-pas mu ne ñoom ñooy jëmm ahlu sunna loolu la wax mu ne asaa'ira ñooy jëmm ahlu sunna bu ñuy wax ahlu sunna dëgg ñoom a tax ñoom ñooy taaru sariya tey bu demee ba am taar ku nekk mën kaa convaincre ñoom a tax mu ne ñoom ñoo tamp seen bopp ngir défendre ñii bidaa ñi nga xamante ne nii ñooy indi ay bidaa ci diine ji ci xadariya ñi nga xamante ne nii dañuy dàq xadar dañuy dàq ndogal yàlla ak rafida wa ghayrihim ñoom ñëpp dañuy indi pas-pas yoo xamante ne nii teg ko ci xel yoo xamante ne dafa wuuteeg lu saxaaba yi façon kan moo leen défendre kan moo delloo seen pas-pas yu bon yooyu al ashaira abul hasan al ashari moo ko delloo mu ne ñoom képp ku leen jam wala ak ku jam ahlu sunna ñoom ñooy ku taxaw ngir défendre ci loolu ngay jam ahlu sunna
loolu la Abu Ishaq Shirazi wax nee na ñoom képp koo xamante ni fekk nañ la nga leen ñu wax lu bon ñu yóbbu la ci attekat bi mu ne attekat bi dalaa war a yàq dalaa war a yàq ndax yaa ngi jël ñoo xamante ne ñooy défendre sharia di teg ci ñoom ci lu ñaaw kon loolu ku ko wax kenn la ci ahlul hadith boo xamante ni nekkul ashaira waaye tagg na leen ca loolu kon jàpp ne ni ñu nekk jàpp ne du sunna ñoom li ñuy def dafa jàpp ne défendre sunna la kon ñoom ci biir ahlu sunna lañ bokk ki nga xamante ne nii Ibnul Asakir mu ne ndax dañ kaa laaj ndax fuqaha borom xam-xam fiqh xanafiye yi ak maliki yi ak shafi'iye yi ndax ñoom ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk mu ne wa hal min al fuqaha min al xanafiya wal maliki wa shafi'iya illa muwafiqun lahu aw muntasibun ilayh mu ne amul kenn ci fuqaha yi xanafiya malik shafi koo xamante lu dul pas-pasam dafa dëppoo pas-pasu ahlu sunna te ci ahlu sunna la bokk wal jamaa te ñoo nekk nañ ñoo xamante ni ñëpp a leen sant ñëpp a seede seen xam-xam lu dul ñu néew ñoo xamante ni dañ leen a contrôler ci sifaatul li ñu tuddee sifaat li nga xamante ni mooy yi nga xamante ni dañ koy dollil yàlla ci alquran te mu doog mindee fi comme ñu ne yàlla dafa am loxo yooyu ashaira ñoom dañuy taawil wala boog dañuy wax ne yàlla duñ jàpp ne dafa am loxo ni loxo doomu aadama yi donte wax ne dafa am loxo waaye dañuy jàpp ne am na loxo waaye loxo yi mel doomu aadama am ñoo xam ne ñu bëgg na ñu ne yàlla nee na am na loxo rek dañuy jàpp ne loxo la wax kon loxo la am ñooñ rek ñoo leen contrôle mu ne ñu te ñooñ ñu néew lañ mu ne ñooñ seen wax ji ay wax yu yàqu la kon mu mel ni kon ashaira ku leen génnee ci ahlu sunna wa jamaa dafa mel ni da ngay gëstu seen liñ di goot ahlu sunna wa jamaa ndax ñoom ñooy jëmm ahlu sunna wa jamaa dëgg la méthode buñ jël wute naag ñu njëkk ña méthode buñ défendre seen diine loolu rek lañ wute waaye pas-pas yi moom ñoo ko bokk ñoom ñëpp kon ñu xam loolu ñan la mooy ahlul hadith al ashaira wal maturidi ñu ñuy ahlu sunna ku dul ñooñ ci islam sa pas-pas bi dafa wuteeg li nga xamante ni ca la saxaaba yi nekkoon ca la yonent yi façon ca la taabiin yi loolu lañ jànge ci saxaaba yi di ko jàngal moo tax fuqaha yi ñoom ñëpp maliki shafi'i hanabi ñoom ñëpp ci a'immatu ash'ari lañ waaye tamit ci a'immatu ahlu sunna wa jamaa la ñëpp nangul nañ leen seen ngëneel kon loolu mën nañ kaa jàpp ci daal su tay kon mukallaf bi lan mooy atte mu xam yàlla subhanahu wa taala atte bi mooy atte bi daf kaa war mu xam yàlla ci preuve waaye preuve boobu saa suñ ci mu nekk preuve bi ñuy détaillé déedéet day gëm ne yàlla day xam yàlla waaye xam yàlla boobu mu teg ko ci ay preuve boo xamante ni preuve globale comme nga ne yàlla am na li tax yàlla am na ndax yàlla moo ma bind loolu rek doy na kon saa suñ ci ngay détaillé naan ku bind lu rafet lii lu baax lii kooku dafa war a nekk koo xamante ni ku am xel la ko war a nekk koo xamante ni kenn jiitu ko yooyu yëpp ay détaillé jëru dugg kon mukallaf bi xam yàlla ci moom waru gar la waaye xam yàlla nekkul ne xam naa yàlla kese xam yàlla dafay tegu ci preuve yooyu moo tax ñu jàng pas-pas preuve yooyu nag borom xam-xam bi lañ sàkk mu mën a détaillé ndax kooku lañ sàkk mu taxaw mën a convaincre nit ñi ci diine ji ci pas-pas bi waaye ki nga xamante ne du borom xam-xam taxawaay boobu kooku na ko xam en global na am preuve ci pas-pas bu mu pas ci yàlla ci yonent yi waaye en global kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ bëggoon a barkeeloo tey ñaan yàlla liñ fi wax
yàlla nañu ko yàlla déggloo yàlla def ñu fi ahlu sunna yàlla mooy ci loolu bidaa barke yonent bi ama zalika allah ta'ala أنا أصوم إلى غير شيخنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني